Sénégal yéen Miss Sénégal gi ban njëriñ la leen amal y a plus belle que vous qui ne sont pas Miss hein c'est pas parce que tu es Miss que déjà yéen dama leen di laaj yéen Miss yi ak mannequin pourquoi quand vous parlez vous faites mais da ko am boîte quand vous parlez pourquoi vous parlez pas correctement le wolof clair mais toutes les Miss que je connais quand ils parlent nga seetaan télé sànq laa seetaan benn émission Miss bi di oui sama tata Ndiom oui non dina la dee oui dina la sama tata Ndiom parlez le wolof qu'on entend merde c'est pas parce que tu es Miss que tu dois prononcer ou nous parler des français à la con parce que nous on comprend pas français am na ñu leen fi gën dégg tubaab am ñu leen fi gën civilisé am ñu leen fi gën rafet te calme daaw doom day calme daaw na keroog ca live Mamiko bi Miss yi bu ñu duggee donte li ñuy wax intéressé na la dañ lay énervé parce que waa Mamiko non du loolu de xale ma wax la gis ngeen ñun keroog bu ñu nekk ci oto bi non dañu doon génne ci mbedd bi dañu jox suñu ay valises eh doom day mais attends mais vous êtes où là mais on vous demande juste xasuma leen dama leen di laaj mais pourquoi vous êtes pas naturel pourquoi vous êtes pas naturel c'est pas parce que tu es Miss que tu es la plus belle que tu peux être tout ce que yéen Miss Univers da ngeen fa mas dem wala bu ngeen fa demee da ngeen gagné dara lu ngeen dem masuma dégg sénégalaise gagné na Miss Univers arrêtez de rouler des airs à la con là et venez assumer votre combat parce que bu yàggee ñun sax dañuy douter ci seen wax tu donnes je sais pas quoi et après dil bi éclaté nga ñëw fii dañuy rouler ay airs mais respectez les Sénégalais bon sang si tout le monde devait parler sa langue ici on s'en sort pas bu fekkoon ku nekk ni nga ko déggee nga koy man waalo laa bokkal laa dëkk ak gars yi wolof bi ñuy làkk suñu dëkk bu ma ko làkkoon fii du ngeen ma dégg du ngeen xam li may wax parce que sama dëkk ñoom li ñuy waxee mooy Faa Njaay di ko lekk ñoom loolu la ñuy wax saa baay nee na nga dëkk dëm kenn si yéen du xam li may wax waaw ma ni ko dañ koo addul da benn volonté te wax yu kenn xamul lan la donc ku nekk da ngay wax wolof boo xamante ni ki ngay waxal da koy comprendre ñun ñëpp dégg nañu wolof si vous parlez français mieux que la français allez vivre en France nous ici on est à Guédiawaye Thiaroye Pikine Khourou Naar Médina ak yu ni mel donc vous savez très bien qu'on parle wolof normal et on sait que ku ci wax ak sa baay doo ko naan du ngeen ko def donc pourquoi quand vous êtes sur les réseaux ou quand quelqu'un vous appelle vous êtes en train de changer votre timbre vocal hein calmez-vous allez porter le combat mettez-vous au devant et nous on est derrière vous mais vous étiez on est devant et vous êtes à Thiaroye Pikine Khourou Naar en train de boire votre bissap au calme non vous sortez là yéen ay génn ngeen porter plainte ñun ñu topp seen ginnaaw demain 9h toutes les femmes du Sénégal sont invitées ci benn plainte collective boo xamante ne dañ ko décider porter contre apologie parce que man jànguma tubaab mënuma wax tubaab apologie du viol la xaw ma lu ñu koy wax apologie du viol bi nga xamante ni moom la ñu jiiñ Amina ak ñi mu àndal